ñu fekk déwén waay la ilaha illallah dee leen ko ñaan gudd fan baax na de yal nañu yàlla may ñu gudd fan mu guddee fan it yal na ànd ak sutura gudd fan gu ànd ak wér amul fenn la amul bëgg fay yàgg bëgg wér mukk kuma kan la ko am ah bëgg fay yàgg bëgg wér innal jadidayn cheikh maa bi daan wax naan guddeeg bëccëg ku mu yàgg séq rek léegi gis gan goo xamul woon waaw guddeeg bëccëg ku mu yàgg di séq léegi gis gan goo xamul woon waaw bi nga juddoo amoo bëñ am ciiñ nga am guddeeg bëccëg di la séq rek ba bañ taxaw guddeeg bëccëg di ñëw karo gi ñuul guddeeg bëccëg di ko dab ba mu weex tal guddeeg bëccëg di ñëw tànk yi jàpp léeg-léeg guddeeg bëccëg ñëw bët yi wax tàmbalee bas-bas guddeeg bëccëg nun yàlla may gudd fan taan ak sutura yaa leen ko ñaan jar na ñaan dégg naa sëñ Babacar Si daan na ko naan gudd fan ñaari ngémmiñ la tuub ci bii jàmmu yàlla ci bii yal nañu ko yàlla defal te bu ñu demee yal nañ jubóog suñu borom sëñ Babacar Abdou Aziz dana ma Abdou Aziz ma ne ko labbeek ma ne dee ma ñaanal gudd fan gu ànd ak njëggal ma ne ko tànt ma dem naa ko nit ñu ñaanal la ko nee na ko ñaanal yal na ko yàlla defal ko ay magam defal ko ay rakkam defal ko képp ku ko sopp defal ko képp koo xam ne nii amee nga diine nekk ca kanam ak ñenn ca digg ba ak ñenn ca gannaaw gi waaw ñëpp rek tabarakallah